Sénégal Plus. maa ngi day xorom ci cin bi ngay duul gis ko la rekin sa biir tuur lastandeer père bi lay suul dama réew mën saaga sa pap ci sa tour fo égal dicton doo daan dafa dis son walay doo daan petit ourson bu baax fanaan Gaston dama pare pour jàpp tàgge tiit di tax sa pax damay teggi di teg nga jege di ceg sa pax bëgg taxul tekki te doo carte kat yow la seko da ngay sagu sama son sar sa taat fi ma jaar ko fa jaar doo toog indi la problème bu cooko ba koy war muy jóg da ngay duul doon soppooy tëb ñu toog bi la porte ngay yor kaay ma teg la ci code maa bind la mort u cecce yoru may mag ay liir laay tette yaay sama diwlin sama gerte naa la diw ba nga niin man ba ma gëmul mëna nangul baax pës ma sa coono dëddu na la bis jàngal booy tëpp na ma sa MC bu paree na booy dëkk na ma def seen game comme plan de jeu amul bala may toj seen gat booy dama sikk 2 ans sans daaj may metti seen biri comme règle show talent du jaay moo da talent du feeñ ñi fa gën a ñuul ñoo nekk en tête respect grand yi nekk ci kaw mais 2021 yéen ñëppay suux bis booy ma la mooti bu jëdi sëru su may ñëw dam lay bett comme Idi Thiès ba nga la dëgër këcc nga ne ñuul ku ko soxla bu lambe pour mën a tees agada kiis plus la nga jox ma sa bis booy maa leen jiitu ma nekk si kanam man la maa fi nekk comme sa fëru bus rek la sa compte bokkee les minutes di leen baaram di centre ak caf ko puuf Nési mooy capitaine équipe rap gasam sam kaddu mooy jiite si rote yëpp booy maay fierté si kaap yëkkati falaam ba si kaap béyka sama gaay raar laaf gang refaas ci game bi sarap la seen piis à part sama gaay woo ma ko ci tokku sa néega du partenaire tuuti la si jekk dama fa la toj ñëpp daar ma diraay joxoon ñu naan Nési doucement ñoom li ñu mën mooy tëddee seen bopp malu di seen métier booy maay fituru rap gaal seen néega ñoom ñooy fituru mbay jay fay biir uwa nañu bàyyi siisu uwa noo toog siisu maa nigga bul di siisu uwa nañu bàyyi siisu uwa noo toog siisu maa nigga bul di siisu wala ci gémmi ne ado wax ma yow lu tax nga aju soxor laa def ku ma gën a soxor amul léegi ko mii ba nga gàllu tu on les jaloux def nga ba sonn mais jàppul renas rappul ba lekk ay butitam loolu mooy weesu naa de mëtte sànni nga ba lu pe café na nga douté dafa sa ba touché et min ko mi tuubalo kay woo ma ci guerre ma visé les sans échoué du copier bej la ko pyramide tër xam got ci samay cër comme poussé sama kanam damay xaax ni ko tuuf rek dëf xaali nga jaxle ma si dal may topp sam xoyee ko laal dàq la rab loolu rek moo ma dal gende laa duma xiif yaa ko tey duma baax sama niveau daa ëpp duma yam Sénégal saxaar ci ànd cuuraay ne leen nañu ma jéem a mur waaye du tee di laa jolli teranga laa indaale di foog rapport yi suba ak ngoon ba doyal ma dolli cuun wax nañu ñaanal ma dee parce que am nañ nga di problème ndeysaan seen dara daa doxul bu si ñëpp jàppandi bus doyen dem i say iri kono bàyyi ma ba xënd sam business yéen nooye leen mel ni ay lugim ayama evil bay toog ma distance bu gudd sam big yi nañu oyof di pili waa di nga ma woo dum la wuyu dem sonn ci cokaas yi ak seeni kalaas su tapet xarañ laa def di braqué ay maan ci rap bi loolu mooy gasa de rappel et tapet big laa yore yegal xaalis sa carrière ci biir mën na fëris ferme MC contre police lu fegi di toog sobi man da kay def fii man da kay rap sama dëkk yóbbu kooki MC bu jëm a të kawe ni mbir da nga may jëm a të foog sa gel teew pour nga dégg këlëm lu may doy tëram bu du course xaalis soxla wuma di nekk bee et motherfucker du insulte dédicace pour sa bomb sa kaw bal di tàkk MBS dafa ñëw génn sil bu bees diri laa kil tëju ne job lu soxor ku ma xoos si nga trox yéngi nigga si bitu diri laa lay kil te de imagination yeew gis réalité mu ma jàpp sama son rap seen xel si sa moom kol allo rey sa gang sa kagul tapet du guerre biche kalu dafa teel non dafa teel kay ñi ma bëgg a catu laa sës rëkk kete du ma may dara ni puso buy laal gel dama toog raa di job ñu foog ni dama bàyyi MBS cannibal cob leen benn mosoo gis courant di taal ay sondeel bul ma jaay njol cukkel sut xel di teg piqué kii ka rendi nigga si xaar yaa fi mën nigga xanaa ma dee rap yi fi tàkkoon maa leen fay ni juin pare tegle tàng xaar bi weer bi dee doxoon ngay génne sa carrière nekk si per game bi dafa mujj a bëri effectivement man la rappeur type même bu doon bindee big vert say baadu dóob ci ko laa nekk visé arme yow balu go why you hate me hey bitch I'm blessed the enemy wax ma lay defi hey saf sa MC saf sa MC cap ni soo si son dama saf si son yi saf si seen xol mën nga teg ba tee nga tegg tànk toog bu dee mala dese gasal sa kambu boy bu baax bi lay doon rab wolof moo di suñu parti yoonu yokkute damay du wagala ma yor bay waxatu bi booy jara faju balaa wàllu kenn ku fi ne si état ma la sotti sama liquide bëgg nekk grand du ma taxa naa ni petit fëg booy yu ngaamu yëpp te defuñ buzz bi raw bi sa liir yi defoon ci biir town bi Ferrari du taxi baram du ko stop ay boo si kaw biti nga di catastrophe fi lekk tereng fi des dama yokk soo seeg lu ma neex vi ko rab musul hélice booy ay booy battre bi doo ma ko sandi maay aka di dox doxu bandi teew sa makaan ma coow laa lay andil su may jël sa bakkan du ma laaj sa avis sa MC nga ngeen yëpp tey si feet ci ama laañ ci gétt gi tala ma fees kenn bëgg si la
moo tax defa su nañ ya lii di sote ko si flow walaahi dafa fees ne ko su may kiggee dafay mujj kale gis na sama piqué di nga bàyyi rab bi coupé tegale ci ci kaw rimi damay nangu fita maa ko gën a pare fu ma gisee woor na fay coupé abeti wam équipe wàccul duñu taay si ñaani mère wala père yéenay tànn si ñaari di jaay jongo ma komay si ñaar yéena yéeg gaaw wàcc comme laala ginaar yi jàpp lapp kàpp munoo rab booy xamoo sarap ndeyem def saal moo tax ma ñàbb même booy géwal maay ub sagat waxal ñu may góolu ñoom ñëpp lay dégagé xale yi seen papa ñëw na def lu lay arrangé rek may dérangé jëlal sëri ci bi keesu néew la demul laaj ci maag sa deret lay mujj dog ba teg fi sëru mooy sa sànni tàccu yëg di dox seen bopp yi ni ku naan ay kaaju de ci gannaaw ma gënal may accu hédés yi wax leen ni kaana du baay ni gës yi may seen capot jokaas la effacé sërër du baay sama daane sama jongariko tojal kandi ngay pàccal li ngom marina bi sa taat yi la jëm ay wutil talent ngay wër ku la boot foog ay signature label du gaat ñoo di big big gën a tapé ana sa fit mënuñu kiif kiif dama unique foog sa twin gën la xiif xiif copp lañu biscuit për nga siif siif dugg nga ci 100 000 gis nga ku ma dàq rap kañ la aatu feeñ lu ñuy bañ ñoo gaañ ni nga dëgg du deñ foog sa jël ngay bég dama tojal deñ maa ngi ci kaw ñi may séentu ni weer bu feeñ comme suma ceel wees na guerre 2 fois 2 jàpp tànn benn gaat Philippe frappe gauche droite tolo ne sa mère troisième baram sa tun lay du gaat sa flow ni cuucu li laalu fi kenn may train bi terre de gare sapeur nga ci game bi wax ma fa taal sa peeru xuur yi lay xaar rappeur instant yi bëde wuñ drap seen tokk bës bi lay fay foog rap polonais c'est NTM rap wolof moo raw